moom mun na wax fii ba déwén yooyu safuma bu ma Sénégalais yépp tafoon man loolu safuma keeruma ko. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. maa ngi lay baalu ak sunu xarit man ak Mbaye yaay sunu xarit nag. waaw maa ngi xarit de yéen a maa ngi bëgg dama ci dara. waaw yaay sunu xarit. mais nan nga tuddee tabaski bi Ndiaye. waaw tabaski bi moom fekkee nañ ko ci jàmm xam nga tabaski moom boo fekkee ci jàmm la sant yàlla doy. féete ko ak njaboot féete ko ak famille bi. féete ko ak papa yaay ñëpp famille bi lañ ko féetal. ñuy baalu ak Sénégalais yëpp nag di ñaan yàlla ñu leen wax ñu baal ñu. yàlla ñu yàlla wala baal ñu feew ko ay déwén yu bëree bëri. bu newee déwén dara ñaan yàlla mel na ren. parce que nekk kilifa moom yenn saa ñeneen lay bëgg ñuy bañ la. ñu ku ñu bëgg nañ la ku ñu bañ bëgg nañ la loolu rek ñuy baalu ñëpp nag képp ku ñu mës a tooñ wala ñu def loo xam ne métti naa rek ñu lay baalu ak. te di la baal. nga am grandeur baalu ñëpp ak wax nga ko léegi réseau yi dafa metti des fois da ngay dugg gis ñu lay tooñ. nga xam ne xamuñu la mais ñaar ñu si bari xamuñu sa vraie vie dama koy wax à chaque fois. mais parce que duñ la gis dañ lay jékki-jékki gis la ci ay TikTok mais yaa ngi liggéey. Déjà Ndiaye ci lan nga ci yan business nga nekk tey parce que yaa ngi voyage yaa ngi dem ak ñëw mais ci lan nga ban domaine ngay liggéey nit ñi xam ko. man ku ma xam-xam ne ci astuwaar téléphone la jaay en gros. ok man waa Dakar xam nañ ma réew mi xam nañ ma. bu njëkk ba dama naan dem bu ma demee Dakar ma jënd pochette ci commerçant yi mag yi nekk foofu jënd fa ay belend jënd fa ay chargeur yor samay mbuus garde ko dem jóori ko jaay ko. may góorgóorlu dem ba benn instant ma ne pourquoi mënu maa dem fi commerçant yi dem man tam ma góorgóorlu am jom nag am jom am force daal. mu jógee ma dem jël samay bagage dem daal di jaay di wër ambulant ba yàlla dimbali ma ne xaaral ma après ma dem pourquoi mënu ma dem fi commerçant yi di ko jënd ma dem jënd ko fa muy siin ci laa dem di ko jënd siin di ko indi moo ñëwee jaay ko en gros dem ay kees damay dem ay Mbour damay dem Tivaouane Dakar fii ñëpp xam nañ ne jàng histoire yu bëri maa ngi sàll seen place yi damay fekk xottu place ba amul dara ma jël ay valeur million daal la koy jox ma ko joxee nga jaay ba pare dama verser fan naag ba keroog nga muy mat parce que yenn saa xam nga doole yemul yenn saa nga gis place boo xam ne day bëgg a ubbi place mais du am doole damay ñëw yëkkati valeur 3 millions wala 4 millions jox la ko nga may fay chaque semaine chaque fan nga jox ma 50 000 xam nga loolu maa ngi dimbal jeunesse bi li may wax réew mi xam nañ ko boo ko dugalee commentaire nañ bind daw ma loolu place yu bëri dañuy ubbi xottu place bu ubbee xottu place ma ñëw daal leen jox ay valeur 4 millions 5 millions ñu may fay chaque samedi 50 000 ko xam nga maa ngi dimbal jeunesse bi xam nga jeunesse que maa ngi leen dimbal mais réew mi Sénégal nit dafa leen dem dafa naqaree xam te Sénégal à tout moment lu ñu gis lu ñu xool ci ni loolu lay gis xam nga ni lu ñu xool ci yow loolu lay gis bu xoolee ne Salim mii nit ku baax la nit ku baax lay gis ci yow bu xoolee ne Salim nit ku bon la nit ku bon lay gis ci Salim man na liggéey laa nekk ci réew mi te yàlla def na loo xam ne topp ma kenn ndax dara lu ma liggéey maa ko moomal sama bopp liggéey ko ñax ko ma la ma doom sama xaar dem na maag tabax na jàkk faj na ko feebar parce que damay bëgg ak man chaque jour lu may à chaque fois man bu ma namee liggéey xaalis wax jox ko sama waaju ñu lekk ko xaalis boobu du baax sama waaju yàlla bu ñu ko lekk mu rees wala ku ma ko may bu mu rees man liggéey laa ma sa xam liggéey laa xam moom laa bëgg xëy na Sénégalais nag yenn saay duñ comprendre duñ xam mais man ku ma xam ma ci liggéey te ñi may jaay ba nga xam nañ ko ñi nga xam ne ñu naa seqal liggéey te xam nañ ko heure bu ma xëyee damay wutul ma am heure bu ma xëyee 8 heures laay yeew dem liggéey guddi laay wàcc awma taa kon lii day répondre ñi nga xam te ni tey jàpp na ni Ndiaye amul liggéey dañ ko di muy solo rek ne ci nit ñi mais Ndiaye de base am na lu muy liggéey damay jaay ay poste téléphone lay jaay en gros ak belende ak stagiaire loolu lay jaay prix en gros maa ko jëlee siin moo ko indi daal koy jaay borom place yi comme ni ma ko waxee naa ko waxaat ma fekkee benn place boo xam place bi amul doole nga ubbi sa place amoo dara place bi nekk xottu place ma ñëw jox la valeur 3 millions wala 4 millions daan ne la avance ma 1 million boo avance 1 million mu def 3 millions chaque samedi nga jox ma fukki junni xanaa ko man Diomaye dama war a woo taaj ma ne ma njaay ma sër yaa ngi dimbali jeunesse yaa ngi liggéey de bu ma ñëwee jox la valeur 3 millions chaque samedi nga jox ma 50 000 loolu ñaata la xanaa ko man Diomaye damaa war a woo man njaay ma sër ne ma kaay njaay ma sër yow toogal ma toog ma yaa ngi dimbali jeunesse bi ñi nga xam dañoo bëgg liggéey te amuñu doole yaa ngi leen dimbali te réew mi li may wax ñëpp xam nañ ko sama clients yi xam nañ li may wax damay ñëw jox leen bagage yu bëri ñu may fay par sa samedi fukki junni leen ko yombalal kon maa ngi ci réew mi maa ngi bay sama waar et ma demee siin parce que téléphone laay jënd ma jëndee parce que téléphone jaay ko en gros mais Ndiaye yi ñuy dégg ci réseau yi nga xam te ne boo xoolee période tabaski bi ba nag ñu la taf xamul ne di la def ay collage yéen wax ñaaw ñu la koy adressé mais nga garder le moral à chaque fois bu la gisee rek da ngay reetaan donc lan mooy say principe tey de base ba nga xamante ni tey mën nga surmonter tey ay coow ay buzz tey ba toujours yaa ngi resté rek serein ci li nga nekk tey. waaw parce que loolu parce que Sénégal lañ nekk. ok parce que Sénégal moo baaxoo ñu baal ma Sénégal laa sax mais Sénégal moo baaxoo di wax lu ñu xamul. di wax loo xam ne duñu wax ñenn ñi ñooy wax lu ñu xamul. di wax loo xam ne maîtriser wuñ ko. parce que dañuy gis benn doomu aadama di ko xas di ko wax lu ñaaw te duñu xam kooku mooy kan duñ ko xam au fond kooku kan la parce que duñ ko xam duñ ko miin
mais Sénégal moo mel noonu day gis nit ki rek adressé ko dara wax ko benn wax bu ñaaw mais li ma wax sànq nit loo xool ci moom loolu ngay gis boo xoolee nit ki nit ku bon la bon ngay gis ci moom boo xoolee nit ki nit ku baax la ku baax ngay gis ci moom man yooyu safuma man Sénégalais bu ñu doon wax fii ba déwén tamit man yëngalu ma man Ndiaye Mesere sax ma wax ko seen nee naa man gaynde laa man bu ñu doon wax fii ba déwén yooyu safuma bu ma Sénégalais yëpp tafoon man loolu safuma keeruma ko pour muy leer bàkki Sëriñ Babacar bu ma Sénégalais yëpp tafoon ma génn dugg sama oto bi jaay sama engrais sama jaay bi jaay. yow kon da nga jàpp ni wax ji maanaam du. wax fii laa ko teg fii ëpp ko ëpp mu dem. yaay wax métti na dégg déggoo man la wax fii laa ko teg fii ni ko nii ëpp mu naaw keeruma loolu sax faala ma loolu. mais say xarit say proche ay gaynde wala say famille du la jox dal nañ jaay rek. sama famille bàkki Sëriñ Babacar coow musul am ba sama famille kenn woo ma ne ma Ndiaye Mesere lii wala laa wala coow la wala lii parce que amoon tax sama famille xam nañ kenn kuñ jur xam nañ maay kan parce que sama maam moo ma yar ma juddoo sama kër maam bu ma juddoo sama kër maam sama maam di ma jur xam nga damay ñaanal sama maam chaque année parce que sama maam dafa ma jàngal liggéey ni ma mbay man ko am ma xaalis kenn du ko sàcc kenn du def lu bon pour am ko da ngay liggéey pour am xaalis sama maam loolu la ma jàngal moo tax ma bëgg sama maam di ko defal chaque année ma koy ñaanal sama maam dafa ma yar ci yar bu baax yaruma ci lu ñaaw yaruma ci lu bon dafa ma yar boo xam ni yar bi ma dama ko bëgg parce que dafa ma yar ci liggéey man Salim jaay naa sax ngato damaa jël jëndi koko garaate ko wut kii togg ko di ko jaay ngatu dërëm jaay naa gerte caaf dem naa sànni ñeent jënd fur wi di ko jaay fur wi xam nga Pël Fuuta ñoo koy jaay man jaay naa ko jaay naa ananas pédesteen ñëpp ma xam buntu laa taxaw laal sama jaay sotti ko di jaay di wanteer gaar bu mag damaa naan dugg train bi jël train bi dem ba Tëngéej jaay tourné waat ñëwaat dama ma dem ba kees dugg train bi jaay jënd ay meew comme yi waaj a primé bu nee fekk benn naar boo xam ne dafa stocké lu bëri loolu bi waaj a primé dama dem jënd ko bu ma ko jëndee jaay ko moo ko jaay am ci sama bénéfice dem sama kër ñibbi man liggéey laa ma sa xam suñu waaka ci yoonu lañ ma yar moo tax bu ma gisee internet ñu may wax dara duñ ci wax dara parce que maa ngi dëkk sama bii kër laa dëkk sama kër famille lu mu guddi yëmbal laay fanaan fa laa dëkk sama kër famille tëdd nelaw lu yem appartement dëkk ma kër kenn fanaane ma fenn suñu bii kër laa dëkk xam nga ko def la ñaan doo dëkk seen kër kon suñu waa kër xam maay kan moo tax bu ñu dégg internet ñu wax Mbaye Ndiaye lii wala Mbaye Ndiaye loolu keeruma ko man suñu waa kër du kenn ma ci woo mais fréquentation bi tey du moo la indi yenn affaire yi parce que léegi ñu ci bëree bëri boo tafee nit wala ne ci nit rek beneen camp bi génn am loolu la wax est-ce que tey jotul nga xoolaat tey engagement yi ngay jël wala yenn fréquentation yi. non engagement yi may jël moom. engagement yi maa ko jël sama bopp. parce que man Sénégal fii xale yëpp samay doom lañ. mais xale bu ci nit laa man damay génn xam nga damay génn parce que sama doom bëgguma ko néewal nit doole bëgguma loolu te Sénégal dañoo tàmm di néewal nit doole te loolu baaxul parce que ñëpp ay doomu aadama ñëpp ci yàlla lañ jógee du rek te ñëpp ay nit lañ nit doo ko ëpp doole di ko man bëgguma loolu man nit boo ko ëppee doole di ko damay génn taxaw te man ragaluma dara am lu may ragal ci àddina dëkk bi nag xëy na dafa am loo xam ne dañ ko fi benn kii bu bees ñu ci teg muy wàllu yoon xëy na loolu tax sax yu bëri defuma ko waaye bu doon loolu la man ñi ma xam Ndiaye Mesere xam na Ndiaye Mesere gaynde gu mag la te ragaluma ba fi ma toog di waxee ragaluma affronté dara ci àddina amul lu may ragal ci amul lu may tiit te ma arrêté Sénégalais pour ñu xam comme ñu naan ay seytaane laa dulkat laa man du ma dulkatu kenn du ma seytaane kenn boo seytaane day fekk nga yaakaar ci nit ki dara wala ngay coggu nit ki wala ngay bëgg ci moom dara boobaa ngay seytaane wala boobaa ngay wut ci nit ki dara pour xeexal ko pour mu jox la dara man xeexaluma kenn ndax mu jox ma dara cogguma kenn ndax mu jox ma dara topp ma kenn tamit ndax mu jox ma dara xeexaluma kenn ndax mu jox ma dara pour Sénégalais yi naan damaa seytaane damay topp not aw ma jot boobu man nit laa koo xam ne lu ma am ci àdduna maa ko liggéey sama bopp te liggéey moo ma ñor te xëy liggéey sama liggéey wàcc toog sama kër moo ma ñor te ñi wax ne dañoo xam man du ma jaxase ko du nit du ma fekk ñaari ni ma leen di féewal parce que xaw ma loolu man lu rafet laa xam ak fekk ñaari nit ñu xuloo ma jubóo leen ak defar ak boole man loolu laa xam parce que noonu laa tudd te noonu laa mel. mais jàpp ko ni bi nga jàkkaarloo Fanta Mboup yenn mooy yi nga doon adressé tey dafa am ñoo xam dañ ci gis seen bopp parce que fa la bu ma juumul fa la lépp démarré. waaw Fanta Fanta dama ci ñëwaat parce que Fanta dañoo comme maa ngi dañoo ko yëgisante Sénégalais yu bëri jàpp ni ma Fanta dañoo xuloo ci laa ñëw doon ko leeral ni sama Fanta gi doon dara parce que Fanta sama doom ni Fanta bu ma tooyee dama ba këram dool ko mu tëdd waaw am naa droit fekk Fanta muy wanteer te mën na ko Fanta yaay jaay xale jaay ñu soo bisal ko pour mu jaay njaayam am naa ki droit wala ama ki droit dama doon soo bisal Fanta am ñu ci génn daal ci met gi si seen bopp te waxuma ñoom parce que man du ma tooñ baaxul nit ku baax du tooñ man du ma tooñ nit ku bi ni ma gisee ni gaynde laa nag kenn mais du ma tooñ mais kenn du ma tooñ du ma tooñ parce que tooñ baaxul parce que yàlla du faral ko tooñ bu fekkoon damaa tooñ yàlla dafa bu fekkoon damaa tooñ yàlla du ma faral man du ma tooñ ci àdduna man du ma tooñ mukk ci àdduna te du ma fekk ko xam dafa am ñett dàll wala ko am ñett table maanaam la kii ñett table la wala ñett dàll la am kooku kon da ngay kókkali wala kon yàlla moo dogal ci moom loolu kon da ngay weddi ay yëfi yàlla ngay weddi dama loolu du ma ko def parce que yàlla suñu borom lu mu dogal ci doomu aadama bi rek ma ne ko loolu yàlla moo ko dogal lañ koy nangu du dëgg kon du ma fekk ku néew doole maa koy ngaa néew doole amoo noonu du ma def loolu man du ma tooñ xëy na jour Fanta laa doon defaral rek
di ko ambianceal pour nit sénégalais yi daan ni Fanta kat comme sama doom la quoi ma ambianceal ko defal koy affaire loolu laa woon def mais nekkul damay jaxase ay wala damay seytaan non awma jot boobu koy seytaan wala ngay dem ci moom di ko jéem a yëngal wala ko day fekk nga bëgg ci moom dara man ñun ñëpp samay doom lañ bëgg am ci kenn koo xam ne bëgg naa ci yow dara ma yaakaar ci yow dara man moom ci àdduna maa ko liggéey sama bopp ñaanuma kenn abuma kenn saraxuma kenn faaluma tamit ku am ak ku amul parce que man sama bopp moo ma ñor l'essentiel man sama njaboot naa leen gérer li ma war a gérer après li ci def anyway mais amoo ak kenn problème. amoo ak kenn problème seen nitu démb ba tey ngay àndal. sama nitu démb ba tey jii ak démb bëkki démb tey jii ku ma ci dañu naa la nuyu nga fay ma nuyu la ñu seq jàmm kafre taal jotoo ma ca kenn ñaar dërëm bàkki Sëriñ Babacar ku ma ci jàkkaarloo dinaa la nuyu nga fay ma nuyu la ñu fayante xëy na nag Fanta sénégalais dañ ko féetale ci man parce que Fanta bi ñu xamante groupe WhatsApp lañ xamante mu sepp ma ci groupe WhatsApp bi ni ma yaay sama papa jël ma ndeysaan boobu léegi loolu lay doxal mu bëgg ma respecté ma jox ma cër Fanta daf ma takk daf ma takk daa xam ni ku dem ba takk la ba ma bokk ci moom loolu moo ko dal ci man ndeysaan moom dafa dem ba takk ma papa ma mënu jaar sama tur mënu jaar ki njaay ma si la papa rek lay wax léegi sénégalais féetale ma ak moom te dama koy nangu nag te dama koy nangu te li ma waxoon laay waxaat balaa nit di ko laal jaar sama ko te ma jaar sama ko yomb ndax gaynde laa bëgg deen li ma ko wax laa koy waxaat rek ni ko ci réew mi nga liggéeyee ci réew mi ngay wane preuve ci réew mi ngay prouvé loolu fa force la kenn mënu ko dal li ma waxoon déma bëgg dem la ko waxaat ci Fanta te dama ko laa ko gën a dëggal te laa ko gën a dëggal du ma daw ma ci moom dara parce que sama doom la moom ma ko ji ma jiwaat ko li ngay saali mi tey moom tamit sama doom la mu ngi ay nattam di bàyyi waa nekk li war a nekk du dëggal boppam day toog ba xaaj guddi moom ne papa lii ak lii ñu waxtaanee ko man ak moom xale sama doom la kenn ku ci ne am na lu ma seeq ak yow kenn ku ci ne ñun ñëpp am loo xam ne seeq naa ko yow mu jàmm salaam kon yow est-ce que yaa ngi ñaan juboo am ñëpp nekk ci jàmm comme yow jàmm boobu ngay woote tey parce que yaa ngi naan ñëpp tamit samay nit la waaw Salim man jàpp ma ne sa xuloo dafa am pour man jaay ma li ma gis mais am na non man jàpp ma ne sa xuloo dafa am wala dara dafa am xëy na affaire showbiz la rek waaw parce que ñun ñëpp ñoo far parce que ñun ñëpp bu ñu génnee internet duñu xam duñu comprendre internet bi yenn saa ñu génn ñu waaw diw lii diw laa commencé di polémique te xamuñu ni ñun benn kii bi la ñooy xaake na ñoo dóoroon ñun ñëpp kenn réerówu ceeg moroom ñun ñëpp ñoo far ñun ñëpp benn lañ xëy na nag internet bi ñoo xamul rek buñ jógee di polémique naan waaye kii def na ko lii kii li mu ko wax kii li mu ko laa parce que dañu bëgg di soo bi internet bi di yëngatu pour ñu mën a jaay suñuy produit moo tax mais kenn xuloo fi kenn di jotawul kenn dara donc soo bis la woon quoi amuloon coow da ngeen defoon bruit rek pour def marketing affaire soo bis la pour marketing kese dara xewul dara kenn xuloo kenn reyantewul kenn xeexul ñëpp nekk jàmm kii kenn xuloo fi ñun ñëpp ki jàmm la nekk xëy na ñu xamul nag ñoo xamul seytaane yi xamul moo la à chaque fois bul fekk coow jàmm nga ci jéem a dugg parce que xamoo coow nu mu coow après bu ñoon juboo yaa ciy rus moo tax nañ bàyyi dugg coow jàmm yi parce que duñu xam coow lu mu coowoo waaw duñu xam coow lu mu coowoo ñun ñëpp ñoo xàkkandoo ñoo dërandoo sa su nga gis fi ñaari nit ñu xuloo suba ginnaaw suba ñu gisaale ñu àndaat kon ku ci dugg ci coow jàmm rek na nga xalaat nga xoolaat li ngay def nga xam nga ne marketing bi yow yaa ko def parce que bi nga waxee rek ci la marketing bi suba moo ko bëggoon def dama koy defaat marketing bi suba marketing moo ko bëggoon defaat suba dama koy defaat suba daw ma loolu déggoo sànq man la ko wax ci man jaay ba si rek saa nga topp ma ñu laa koy def mu naaw parce que man daw ma lool ragal ma lool man daw ma dara de Salim amul lu ma ragal mais du ma tooñ parce que nit ku baax du tooñ tooñ baax parce que gis naa ne ñu tax sa photo ci ñoo xamante ni tey waaw dama laay fa gis na bu la neexoon dem ci yoon ñu arrêté leen parce que ku ne xam ne yoon day tere loolu ñi ma doon laay ñi ma doon laay fan ñëpp gis naa leen ñi ma doon laay fan waaye te moo ngay bal de ñi ma doon laay fan yàlla na yàlla defal jàmm yàlla may leen gudd fan yàlla may leen ngeen am alal ju bëri yàlla may leen lool seen jot ci bàkk Seydina Mohamed li ma ñaan sama xol laa ko tubbee ñu woon laay fa di ma wax lu ñaaw lépp baal naa leen man jaay ma si parce que loolu keeru ma ko dérangé wu ma man ba ñuy wax lu ñaaw maa nga kees kee di jaay sama jaay yenn saa ma dem Dakar jaay sama jaay yenn saa ma dem Tivaouane wutulu ma am bii xam nga bii dafa neex ci xol nag parce que boo ko amee da ngay bël te da ngay leer te da ngay lekk ba sul naan ma mandi ko xol dañ ko war a neexal du rek dara xewal ku dee bàyyi projet mais Ndiaye nag sénégalais namu la gis jaay ma si la toog Fatou Boub toog Diva Sali toog Linga Sali toog Mame Ndiaye toog sénégalais bëgg nañ tamit loolu wala da nga jàpp ne loolu bu amee rek seen marketing bi day non loolu day am léegi du yàgg dara ñun ñëpp dañuy gisaat léegi ñu nekk jàmm ñun ñëpp toogaat ambiance teg yàpp lekk ba si moom yàpp tabaski dafa neex te xale yi ku ne am nga sa frigo yàpp tabaski te man moo bëgg làkk xale yi après du mu ñàkk kii nimbuus nga lakk ko daa def firi dijj boole ko laxal soble loolu kañ la du yàgg dara léegi lu yàgg teg ko teg ay boisson teg lépp lekk ba su naan na manti ambiance kafre parce que ñëpp samay njaboot lañ mais Ndiaye nag dégg naa ku mën a seet la dégg naa sa téléphone bi awra bi daanaka kenn du ci nelaw te sa seet dégg naa dafa seet la Ndiaye en vrai da ngay seet wala da ngay comédie wala tey sénégalais leeral leen tey Ndiaye lan lay def parce que ñu ci bari danaa ma Ndiaye day seet sa xarit bi day seet. Ndiaye comédie gawul de nekkul lu may comédie gawul parce que sénégalais yi xam nañ ma waa États-Unis xam nañ ma waa France xam nañ ma waa Allemagne xam nañ ma képp ku ne Sénégal xam nga ma man
parce que képp ku nekk internet bi à chaque fois ba ma woowee téléphone dugal sa 20 000 francs dama lay seetal seet ku leen naan mi dama ko dund loolu samay maam man sama maam dafa amoon jabaru junne seet bi seet na rek. ñeenti junni laa seetee Sénégal moom laa seetee Europe amul ay Europe 15 000 ak kii 5 000 amul yooyu te doo seetal foofu ko. 20 000 francs laay seetal 20 ñeenti junni laa seetee fépp moom laa seetee Sénégal moom laa seetee Europe te ku ma seetal di nga xam ne man xaw ma ku ma sa tur yaa nga ma yónnee sa tur papa sa tur nga ni pat déglu ma ay vocal laa la koy defal daal lay dugg yónnee daal lay vocal lépp mën ko vocal boo neexee téye vocal 10 ans li ma la wax ba xam di nga ko gis wala doo ko gis sa seet daal képp koo xamante ni jàkkaarloo ak moom mun nga ko wax mel ni doon ko teg a seetu yow. bu ma neexee du ma yor dara bu may seet bu ma neexee du ma yor dara du ma yor ndox du ma yor kurus du ma yor dara bu ma neexee dama jàkkaarloo wax li ma lay wax mais da ngay seet kese wala après da nga leen di jox ay càngat yoo xam ne. damay seet normal jox la ay sunguf nga sang jox la ay tag defal lay affaire defal la lépp parce que dama yor wàllu ceddo yor wàllu jullit sama maam moo amoon jabaru jinne man yow mii. waaw sama maam jabaru jinne la amoon sama maam dafa amoon jabaru jinne jinne yooyu ñoo ma topp ba ma juddoo sama biir yaay ba fii ma toog di wax ak yow mais Ndiaye 20 000 ngay seetee Ndiaye. Sénégal ñeenti junni laa seetee Ndiaye faa nga wàññi ko de loolu dafa. ñeenti junni laa seetee ñeenti junni 20 000 francs laa seetee te ñi may seetal xam nañ ma xam nañ damay seet du leen naan gu mel ni midi mais est-ce que duñ def dama mën a seet benn jour boo xam te ne dañuy def direct nag Ndiaye nga jàkkaarloo Sénégalais yi gars yi woote nga seetal leen en direct. boo neexee def ko en direct ma seetal Sénégalais yëpp bu ma neexoon man ma neexoon parce que man moom xam naa ne da ngay seet. xool ma fi Salim bu ma neexoon lamb ji dama ciy wax ma neexoon wax ci wàllu kii ma neexoon wax ci wàllu présidentiel bi comme comme may kii defa révélation nag Ndiaye faa nga defam révélation jox ma dara xoolal. ma neexoon taal réew mi de ak Seydina Mohamed dama mën a seet de lu leen laa la wax lépp xale koy def politique wala comme lépp xale koy def yëpp ma gis ay paa yu génn naan dañuy seet ay paa yu tojatoo mënuñu man gëm yàlla lépp xale moo koy def xam-xam suñu borom xale la koy jox dégg ko mais xëy na lal si yaara bi toog moo jotagul te maa ngi toog sax dafa jotagul damay xëy liggéey bay sama waar ma paree ñëwaat damay gis ay paa yu tojatoo def ay waxi manquant yi tax du ma leen sax déglu ma naan ñii dañoo neex comme ba Ada Fass bi Liss Ndiago wala deuxième mandat Sonko bi doo ma jox dara ma xam. xaar loolu après loolu damay xaar après parce que kii woogul daal damay xaar après daal xam naa la parce que ba comme tooguma lalaguma si yàlla toog benn place maa ngi sama oto di jaay ci dëkk yooyu te dëkk bi wóoratul bàyyi après loolu ñu xaar ma lal si yàlla ba toog mu lay man toog naa booy ñoo géré ba ma bëgg liaas ma liaas yi lépp may ko jaar dañ ko dig xaalis dara ci jot wala da ci jot. may ko jaar da ciy jot may ko jaar nag kaa ma xam may ko jaar man kilifa mag na ko jox bopp Sali yaa ngi may ko jaar da ngeen tukki xam ngeen loolu xam nga naa leen ko kon na nuti visa da nuti passeport yaa ngi may ko jaar da ngeen tukki de ba Sëriñ Babacar da ngeen nuti passeport da ngeen jàpp yoon te dama bëgg Khoudia Baye ànd ak Khoudia Baye laa bëgg ànd ak Khoudia Baye géwél bi rek Pikine géwél boobu Khoudia Baye ok